ak ku leen xamal lii ñu ne ko bàyyi dég ci guddi am na jëmm ju rafet bi fi ñëw moo ñu laaj ndax bëgg ngeen am ay tànk dox ñu ne ko waaw mu ne wax leen ñaari baat yi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ma may leen tànk ngeen dox ñu wax ko jóg taxaw suñuy tànk dox maalik ni kon nag dinaa dëggal sama tur jël ñeenti gëléen sëf ko ba mu fees ak alal yónnee ko xaddi sayyiduna muhammad gëlé bi dugg màkk dajeg aboo jëlli gëlé bi fu ñu jëm ñu ni ca muhammad muy déedéet bu ko lañ ko jox muy maalik ibnu dinaar muy koox sama xarit la gëlé bu mu fa yónnee màkk ko jël gëlé bi yóbbu këréem muhammad dégg yónnee ko moom ne leen ko nee nañ ko mu jox ma sama gëlé mu ni maa ko moom muhammad ni maa ko moom abaa jël ni maa moom muhammad ni maa moom coow la bëgg bare gaay ni ko bu leen solo yéen ñaar ni ñëpp xamal ko ko moom léegi nag dañuy jël gëléem yi yóbbu ko te pénc ba yéen ngeen ñëw taxaw ñu laaj gëléem yi kan moo leen moom kon abaa jël ni réy pexe ba dee d' accord am tit ba dee d' accord ñu jël gëléem yi indi ci pénc bi gars yi def kuréel jullit taxaw nii abaa jël nag gars yi taxaw nii muhammad ni ko abaa jël ndigal laaj mu taxaw ñëw taxaw ci bopp gëléem yi naan leen fi xaqi laata al xusa déggoo ci barke laata al xusa mooy suñ xërëm yi nekk ci biir Kaaba mu naan ko ci barke laata al xusa ku leen moom léegi ñu parti rek mu laal wax leen ma ci barke laa sax xusa kan moo leen moom gëléem yi sax tamit du mooy mu laaj laaj gëléem lopp gaay lu gaay toog rek bàyyi wàcc mu laaj muhammadu rasulullah muhammadu rasulullah muhammadu rasulullah ndeysaan ba mu jógee ndeysaan taxaw seen kanam ni leen maa ngi leen di laaj yéen kan moo leen moom ci xàq ki dalal asamaans ci xàq ki dalal suuf si kan moo leen moom gëléem wax lan nañu araab ni ñu xàddi yi lañu bu jógee ci Malick ibnu Dinaar jëm ci Mouhamad rasulullah yi gaay bi abaa jël mbaay toon joxal gëléem mu jàpp ko Mouhamad rasulullah yi baraan daa nar ñu bàyyi suñu cosaan di seet ne leen lu dul xërëm soxna Khadijatu moo ko njëkk këm ca nag moo boole jëmm ma alaama lépp jëmbal Muhammad ni ko sama alal ak sa alal sama jëm ak sa jëm yow alxiyaam la jàll nañu Khadijatu moo gën a rafet ci mag moo fa ëppoon alal moo fa gën a rafet jublu Mouhamad rasulullah employé na woon bu mu doon liggéey loo waaye xadi jot dañ ko déglu ni ko ci mujjee ñëw ci yeneen bi moo doon sa borom kër jox ay tegtal mu day tegtal ndeysaan ba mu xamal ñëw àddina ba toll ci 40 ans yow daan ko wax yëpp gis ko ci moom mu dem ca Warxata Ibnu Nawfal mu ne ko kii mooy yonente biñ daan wax ci mujj jamono bu góor-góor loo mooy nekk sa borom kër Khadijatu mu ko ñëkk a jokke màkka waaye ba mooy Ababacar sa déeku naaj ne ko daal ba diime xëy taalu jëmmam Farouk moo nodduloo Bilal ca tax ba escorté Bilal ba booleen kuy lijaal ca màkka dootoon Omar ngir rexsanam Sidna Omar dafa sante bàyyam ni ko tuubal bàyyi ba bañ ni mu la tuub mu dagg boppam ngir mu bañ a tuub def ëkk ba muy wéy turam nuuri nu Ousmaan moo yaxat mboolem Quran ba gaañ a rey ko ngir gañaan na yàlla seral ay yaxam gay de njaloor gi àlliw gay de njaloor gi àlliw gay de
yenen meram moy doli baye mustafa mo ay ci noni mustafa diflenté nak ñom hakaza kem ak bare kem gatan ne man ma bëgg sayyiduna muhammad esa dama jël soir bi comme centre rek mo bëgg basse dans le souf way sayyiduna muhammad ci ñepp japp ku ci japp rek wa la ilaha illallah kenn du mom lepp atal na ko mo sayyiduna muhammad ko sopp yeren tabi sallallahu alaihi wasallam ci ñepp japp ñu way muhammadur rasulullah goor ci gën bagal ndaw ni ñepp andando aw li moy way moy sayyiduna muhammad ya def da ya la ilaha illallah
Allah yang nanyuk anda no dan ziarah di sini Muhammad. Ya
Rasulullah man sama wato de khassala min tala fadem inshallah. Sayyiduna Muhammad deselu ma dara lepp luy tera nga ci yonenti jamna lepp luy tera nga nit ci addu amna te xey mu kon yonenti rek barke sarafal yalla lay fay yonenti bere ci la ami te ci lu mel ni di ma jëk may ci tant dama way serigne Babacar Sy tant bi serigne Babacar Sy dal digi sax moy meru xawma côté tiwaal bi Ousmane Bina Ousmane Sa mu jëk may kër ci Seydou Mohamed ma way am Cheikh Aljuma waram gette ardo sama jigéen bu baax sax na ko rek katam yaayam doomu Cheikh Aljuma la booma dëkk may kër ci Cheikh Aljuma maanaam alhamdulilah la xawla ca bu fekkee ni teraanga addina la ci wàllu xam-xam ak sant yàlla ko alhamdulilah boo bëgg fekk maa koy fekk bu fekkee ni lii la jeesme bu mosol tey bu suma bu mosol ko waaw te solu ba jeesme ru kii de côté côté kii jeesme la dëgg la bu dee oto maa ngi garé oto fee si ginnaaw beneen a ngi ci tulee bi ñu defal yépp Seydouna Mohamed lenn kese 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 laa xam ne moom la ma yàlla deseel Seydouna Mohamed moom ma des moom laa deseel bu ma dem tiim xam bu Seydou Mohamed adjaa naa si bii yàlla yàlla fayal ma ko wax boobu moom ko njëkk a wax di ma yóbboo magam bu jigéen màgg ba pare di ma jàngee ba pare dafa ne ma kenn na moom a dese ci àddina ku ma war a yóbbu màgg mu yor te incha allah bëggu ma kenn njëkk ma ci yow yóbbu la ma yàlla ko yàlla yombal barke Seydouna Mohamed salaahu alayhi wa sallam lii rek moo ma dese ziar gi yonti kese moo ma dese ma bëgg rek ñu yépp ñaanal ma yàlla rek yàlla dimbale ma ci kattanam baaxam ba ma dem tiim yonti bi salaahu alayhi wa sallam lii rek dama dese danaa fa dem insha allah. Falar com o amor, com
menabul walal amin ku menabul yalla la yalla dole damay leer walal amin bagen siare gi bisilail haram. Yeah.